dañ naan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un naqar boo xam ne jot nañ ko ni ki léegi ni kii nga xam ne moo di Aziz Dabala doon artiste bi nga xam ne fecckat tamit mën nañ jàpp ne doon feccal ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye ñu gën ko xam ci tur boobu nga xam ne ak Kumba Gawla bari na artistes yi nga xam ne mën naa ne mu la doon feccal ñu fekk ko fi nga xam ne moo di ci doon Technopole ci biir appartement am jot ko faat dañ góor yàlla rey nañ ko baax a baax ndax rey nañ ko nangoo liggéey rey nañ koo xamante ni liñ doon def ci aar bari na artiste moo dal ci suñu kaw léegi ñu gën ko xam ci Aziz Dabala nekkoon artiste bu mag loolu artiste bu siiw loolu ci diwaanu Sénégal doon yëngu ci wàllum fecci moom nag dañoo fekk ci néegam daal di koy rey ci anam bu ñaaw loolu moom Aziz Dabala nekkoon artiste feccikat boo xamante di ràññee ci diwaanu Sénégal moom nag lañ ñu wax dañ ko fekk ci néegam daal di koy rey ci anam bu ñaaw moom Aziz Dabala di ko jàlle képp koo xam ne artiste nga moom Aziz Dabala nag fekk. waaw Aziz Dabala daal niñ ko gisee daal moom doy na waar ndaxte ñëw nañ dugg bii këram fekk ko ñu rey ko dëpp ko dañ koo rey dëpp ko biñ ko reyee dëpp ko doo ki nga xamante ne doo xam nga koo gis ku nekk dina am koo xam ne da lay daq koo xam ne da koo daqoon waxali la tuddoon léegi kooku tam ñu rey ko ba pare jam ko ci biir ba buti di génn waaw noonu daal noonu la ko